بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di siyaare mbokk taalibe di amaat mbégte di leen fekk soit fii ci seen chaîne de télévision di ngeen di suivre ci YouTube ñu Makkaanu Mouride tey nag ñu am mbégte ak kontaante dellu si waat ak yéen bés bu rëy ci xew-xew bu rëy ci yoonu Mouride muy màggalu Daaru Salaam bés boobee nga xam ne Maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan def na lu rëy ci diine bi def lu rëy ci yoon wi ngir gàññale gi mu doon gàññale suñu yaakaaru tey ëllëg ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci loolee ñu ngi fii tey ci kër kenn ci njabootu Maam Cheikh Anta yooyee muy Serigne Cheikh Ibrahima Mbacké Astou Thiam ci loolee ñu ñëw ci kenn ci njabootu sëñ Cheikh Ibrahima Mbacké boobee fas yéene jokkalante ak moom ay kàddu cant ci bisub cant gii muy sëñ Abdou Lahad Mbacké ba tax na sëñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax te di leen jox seen wàccuwaay di leen siyaare ci seen bisu maam bii waaw di amaat mbégte ak tawfeex ànde ko yéen tax na da leen di laaj ngeen dellu si waat rek ci solo si bis bi waaw ak ndénkaane fekkee ngeen am jëmale ko ci taalibe yi bismillah. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulillaahi qaa'ili fii muhkami tanziil. yaa ayyuhal laziina aamanuu istajiibuu lillaahi wa lirrasuuli izaa da'aakum limaa yuhyiikum. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi may ko wér ba lépp li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba ak diine jeeg yoon yàlla may ko mu jëfe ko nu ko soobe di ñaanal Serigne Mor Mbacké Faty mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Anta ak mbooleem njabootu maam Cheikh Anta gi yëpp di nuyu itam sëñ Mbacké Anta mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Mbacké mii tey ci kër gi di ko siyaara baax di ko jottali siyaara njaboot gi yëpp it nag di nuyu itam mbokki taalibe yi nga xam ne it ñoo wuy si woote bu tedd bu barkeel bii nga xam ne suñ borom moo ñu digaloon ni ma ko waxee ci njëlbeen gi ni saa yi ñu leen wooye ci yàlla akub yoonanteem wuy ji day war na ngeen wuy ci kon nag mu mel ni ñi fi wuy si ñëpp tey loolu rek moo leen yëkkati muy wuy si ngir yàlla bis bi nag xam naa kàddu yi ci wax du bari ndax yàlla nutuwuñu wax waaye danañ ci barkeelu rek ngir li ngeen ko sàkk ci ñun la ca des danañ ko bàyyi ak sëñ Mor Ñang ñi nga xam ne ku nu xam nu ak moom xam suñu diggante ak moom it te li ëpp suñ kàddu mu yoroon ñu ko fu mën doon bu ko defee la ca des moom moo koy wax waaye bis bi li nga wax léegi ni li sabab bis bi jortu naa ni murid dafa jaadu ci murid gu ne mu xam lan mooy Daaru Salaam ak li sabab bis bi tey damay wax ni dañuy faral di wax ni maanaam indépendance li tax ñu koy feetu goreel ga ñu ca goreeloon moo tax ñu jël 4 avril di ko feetu waaye damaa jàpp feet indépendance bi ëpp doole te gën a rëy mooy bis bii nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa liggéeyam bu rëy boobee ba dellu si fii suñ borom tekkal ko fii te mu doonoon lu ñëpp soxla ñëpp di ko sàkku waaye moom ba mu ne bëri rek daa laaj suñ borom tegtal ko Daaru Salaam wallahu yad'u ila Daaru Salaam mu nekkoon nag mu xam ne tegtal bi fii la mu jóg dox jëm si Daaru Salaam loola nag mu doon loo xam ne la tax mu def ko it ku ne doo xam ne digganteem ak rakkam joojee nga xam ne mooy Cheikh Anta di ab taalibeem jaayoon lépp jënd ko ak taalibe di koo xam ne mooy mbokk mi njëkk a topp Serigne Touba ci liñ xam kookee bu ko Serigne Touba bu ko yàlla dimbalee ba Serigne Touba jagleel ko lii nga xam ne wax nañu ba mu ñëwee lu nekk Cheikh Anta da ko caa def muy lépp luñ jàpp ne luñ teralee asgor la wala luñ teralee sang
loolee Cheikh Anta jël na ko def ko ci bis bi li tàmbale ci ganaar ba ci gëléem ak mboolem lu dagan wax nañ ni Cheikh Anta rey na ko diirub semaine maanaam bis bi set dana rey lu nekk dañ ci rey fukk ak ñaar wax nañ ni itam ba mu demee ba yër ni sax Sëñ Tuubaa tedd nga am wërta yam rek ci nit ñi sax da doon reyal tan yi di leen sànnil ngir ñoom ñu mën a berndew kon kooka mel na ni moom xamoon na bu baax kan mooy Sëñ Tuubaa xamoon nañ li ko Sëñ Tuubaa defal it xam na fan la tool ba tax na Sëñ Tuubaa jaraloon ko lépp ndax moom day dafa am jagleel ci Sëñ Tuubaa te jagleel nag suñu borom ma koy def wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa kon nag am na loo xam jagleelu suñu borom la suñu borom moo ko def ci ko soob Sëñ Tuubaa nag noonu la yàlla Seex Anta nag noonu la yàlla dogale woon ci digganteem ak Sëñ Tuubaa mu am ci jagleelu boppam koo xam ne ku ne xam na ne la mu amoon ci Sëñ Tuubaa ak jagleel la ndax nit su fekkee ni dañoo wax ni Sëñ Tuubaa saa yu mosaa tëju lu mu jafe-jafe bu Seex Anta ñëwee mu tijj wax nañ ni daaw ko gis mu kii te yëkkatiwul ay ñu seen am mooñam daana di wax nañ ni fu mu ko gis daana wax Cheikh de tawfeex rek la feese waaw wa maa tawfeex illaa billaah loolu wax nañ ni saa yu ko gis ne dana wax kàddu googu kon nag kooka suñ ko xamoon dinañ wëlbati ko di barkeelu ngir jëmmi bu dul woon moom it jëmmi gi ko sopp gi ko Sëñ Tuubaa sopp ak jàpp gi ko Sëñ Tuubaa jopp ak lim ko may ci boppam waroon naa tax kenn ku nekk jéem a xente woo xam Cheikh Anta jéem a xente woo barkeeloo mbirum Sëñ Tuubaa ci Cheikh Anta loolu nag ñun ñu ngi sant yàlla bu baax bi nu yàlla boolee ci moom muy feexte bu rëy ci ñun nag muy feexte bu rëy ndax damay wax ni nit saa yoo fi waccee li la yàlla jox wuti leneen foo dem di nga fekk borom toog fees ko dellu te bu ñuy séddale yaakaar naa boo bëggee dellu boo bëggee dëpp dellu fa nga jëmat yàlla mu fekk nga jeexal bu boobaa perte day dikk ñun nag loolu yàlla bu mu ñu dal ñun daal ñoo ngi naan yàlla na nu yàlla saxal ci bëgg ko ak gëm ko yaakaar ko wóolu ko ak sopp ko ak mboolem ku nu àndal te ca fas yéene it teg suñu tànk ci li nga xam ne moom la sëriñ bi digle woon di ko digal suñu bopp di ko digal mboolem ku nu àndal ak mboolem kuy di jullit te jàpp ne lu baax jariñ na la bis bi daal li ma ci mën a wax tam wér mooy bisu faju aaja la waaw bisu faju aaja la bis bi moom day fi sa bisu faju aaja ndax sëñ Moussa Sall daana wax ni nee nañ daana wax ni Daaru Salaam bi ak feet la waaw feet nag soxlawul yenn xibaadaat yi waaw soxlawul yenn xibaadaat yi kon nag bernde moo ci ëpp doole moo tax fii bisu bernde la bisu xéewal la te lépp it maanaam ñu koy fas yéene teg rek ci tax simahu bi sunnati duñ ko génn mukk ci loolu rek lañ koy teg ndax Sëñ Tuubaa lim ñu digal lépp ci màggal loolu rek foofu rek la ko teg kon nag yal na nu yàlla nangul ñu teewe ko ay déwéni yéen ñii fi ñëw di ñu introsé ci lii it yal na yàlla def yii ngeen di taxawal yàlla na doon dem ba doon lu raw doon lu màgg ba daj adduna bi yëpp te Sëñ Tuubaa mën na ko ndax fii damay wax ni man day awma solo du ma kenn du ma dara waaye Daaru Salaam de la sëñ Blaat waxoon ne ci ku ma fekk Touba Belel dama ñeme naa kaa wax fii ci Daaru Salaam moom ku ma fekk si moom amul lu may ragal a dogu amul lenn lu may ragal a ñaan ndax xam naa ne lu ma fi ñaan suñu borom def kon nag maa ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa yàlla na yàlla barkeel lii ba mu doon organe bu kawe bu ñëpp dégg ci barkeb Sëñ Tuubaa te rafet nañ ci njort lool wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw gannaaw biñ jógee ci sëñ Abdou Lahad mu Cheikh Ibrahima Mbacke Assou Thiam mu borom gaawaan ñu ngi kenn ci njabootu Serigne Saliou Mbacke waaw di kenn nit ci sëñ Abdou Lahad Mbacke waaw di wëllëreem di kenn ku yor kàddoom it waaw xam ko loolu it nag dee nit des na ko xam mu ñëw ànd ak sëñ bi ci bis bu tedd bii bisug cant gi ñuy dëgtal ko kàddu yi rek mu sànni ci ay kàddu ci ndigalu sëñ bi sëñ Mor Niang bismillah kàddu ga aouzu billahi samil alim min asheytan irajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwani wa tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi nu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci ab yenente Moustapha alayhi salaatu wasalaam jaajëfan Cheikhul Khadim noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Ibrahima Mbacké Assou Thiam moom Maam Cheikh Anta noo ngi leen di ndokkeel bu baax di leen siyaar ci bis bi de am mbégte ak kontaante ci jàkkaarloo di ngeen jàkkaarloo suñu jëmm ñuy wax ay kàddu yoo xam ne kàddu yu seere la ndax borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu
bu leen nëbbu ak seere ndax su ngeen ko nëbbee rek da ngeen am bàkkaar ñu bëggoon nag kàddu yi seere yi ñu tàmbalee ko ci jëmm ju tedd bii di Serigne Abdoul Ahad Mbacké nga xamante ni yàlla dogal na Serigne Ibrahima Mbacké mii waajuram da ko joxoon Serigne Abdoul Ahad Serigne Abdoul Ahad yëkkati ko jox ko Serigne Saliou yóbbu ko ci ay daara yu bari bokk na ca yooya ñaaru Serigne bi nekk na njaareem fa la jànge alquran ginnaaw bi Serigne bi jële ko fa yóbbu ko daara ju ñu wax ñaaru ginnaaw bi mu jële ko fa yóbbu ko njurul ginnaaw bi mu jële ko fa yóbbu ko xelkom mu yor daaray Husnul Maab nun nag yàlla dogal ci tawfiixam may nu lu toll ne nu nekkandoo woon ak moom diirub liñ nekk ak moom day moom moo nu mënoon ci tool yi man nu ci njàng mi man nu ci lépp dund na ay at yoo xam ne gaalam lépp soo ko totaalee mën naa bañ a mat 10 000 francs ci ay yére nga xamante ni ay bolok yu walaf weef la daa sol ci koo xam ne maam Cheikh Anta boobu gërëm ak ngërëm mooy sa wayjur kon loolu liñ ciy déggee mooy ndekete sàkk lu baax mën a yàgg na fi tër bi yàgg na fi bokk naa fu baax rek du doy Serigne Abdoul Ahad ginnaaw bi ko yàlla mayee may googu daa jëndaat itam mooy daa tër bi yooyu ci loxoy Serigne Saliou Mbacké ginnaaw bi ñaareelu tomb bi it li ma ciy teg mooy dëkk bii di Daaru Salaam alxuraan wax ne lahum Daaru Salaam inda rabbihim maanaam am na ci ay gaa yoo xam ne Daaru Salaam la leen yàlla di fayee maam Cheikh Anta nag Serigne Touba fayee ko Daaru Salaam maanaam laaj ko ne ko fare yi fi nekk nun toll mu ne ko mat na juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent Serigne Touba may ko taalibe yooyu ba léegi dëkk bi taalibe yaa ngi fi ay seex yooyu ñi ngi fi may ko dëkk bi mayaale ko juróom-ñeent fukki taalibe ak juróom-ñeent kon loolu mooy tegtale ne kenn la woon ci Serigne Touba waaye itam yàlla suñ boom jagleel ko moom maam Cheikh Anta bi Serigne bi jógee ci tukki bi mu wàcc fii ci Daaru Salaam mu gànnalee ko muy bisub tey bii kon li may soññ sama bopp di ko soññ mbokki taalibe yi mooy ñu xam ne lu ci waay def Serigne Touba nga ko defal ndax kenn ci nun ku ne ñaanoon na yàlla Serigne Touba jóge ci géej gi dal sa kër wala mu dal sa kër baay ba nga takk sa ndigg ganale ko kon bisub tey bii lu ci waay def na ko leer ne Serigne Touba lay ganale waat jëmmi Serigne Touba la ñuy jàpp ne moom jógu fi ndax alxuraan moo leen layal moo wax ne gaa yu baax yi bu leen jortu mukk ne dañuy faatu ñooñu duñ faatu ñi ngi fi kon Serigne Touba ndegam mi ngi fi dañuy jàpp ne moo ngi bokk ak nun bis bi kon lu ci waay mën a def rek na ko xeeb bisu feet la bisu berde la ndax lu ni ko Serigne Abdoul Ahad Mbacké waxee rek lépp loo xamante ni maanaam xel dajoon na ko ci benn rek maam Cheikh Anta def na ko ci waaw kon ñoom itam njaboot gi suñ wéyalee loolu di ko def ànd ko taalibe yi ñoom amuñu fayuk taalibe yi ndax da di ne bëri na loo xamante ni sëriñ bi du ko man taalibe yi ñoo koy man kon taalibe yi taxaw googu ñu ci taxaw nag lu am solo la yàlla na leen yàlla fay lu kawe njort ginnaaw bi itam jëmmi maam Cheikh Anta ji moom it lu mat a waxtaane la ndax day jàmbaar ju gëmmoon Serigne Touba ku ko nanguloo woon sëñ Moussa Ka wax na ne yaa njëkk a jël saw askan jébbal Serigne Touba nuróowul ak kenn maanaam moom mooy ki njëkk a jébbalu ci Serigne Touba jël askanam wépp jox Serigne Touba waaw maam Cheikh Anta mooy ki nga xam ne lu Serigne bi masa bëgg ci financement moo koy def maanaam wax nañ ne Serigne bi mas naa génn ab jamono boo xam ne dafa lay ba tooy waaye maam Cheikh Anta dara yim soloon seeraay gi su doon suñ jamono ji da nga naan jasineer la sol wala bassin riis waaye noonu la doon xalangoo ak bassin yi ngir tooyaayu lay bi du laal Serigne Touba daana war aw fasam mu topp ci lu dox bañ xamal ko ne ko Cheikh lii ngay def de yow kii ay naw la ngeen tee ngaa dem jàngi ne moom te wuti ne moom barke mu xamal leen ne moom doy na ma te man doyloo naa ko waaye itam Serigne Touba it day koo xam ne saa soo ko joxee sa bopp dana la defal lu yéem say mbokk dafa wax ne Cheikh Rafal bi muy ñëw ci man dafa bàyyi boppam bàyyi ay mbokkam bàyyi boroomam su ko defoon ci ku dul Serigne Touba day perte Serigne Touba ne defaral naa ko boppam toftal ko ay mbokk yu ko gënal ay mbokkam maarale ko boroomam kon Serigne Touba kenn du moom kooku moom dañ koy bernee kenn xamul lu mu doon
ndax ñim defar rek dañoo doy sëpp tudd Sëñ Tuubaa di tudd keneen su dee am ba suñ jamono ji Sëñ Tuubaa la neex bëri na ay murid yoo xam ne li leen dese ci aw naqar mooy tudd gu ñu tudd Sëñ Tuubaa di tudd keneen te mënoon a tudd ñim defar wala ay rakkam waaye sëriñ bi la neex dafa wax ne suñ borom may na ko lu toll ne taal buñ fi taaloon maanaam taal buñ fi taal rek suñ borom may na ko mu supprimer loolu lépp ba mu des alquran ak hadis waaye sëñ bi ne man du ma fay taalu kenn ndax man sama taal kawe na taal bu mu mën a am bu mu mën a doon kon loolu mooy tegte ne Sëñ Tuubaa la neex ñu koy tudd keneen kon nag loolu bis bi nag bisu cant la ndax dellu si Sëriñ Tuubaa ndamul lislaam ndamul jullit ñépp la gorek diine la Sëñ Tuubaa dellu seem gi moo tax lislaam dëgër fii ci Sénégal kon nii ñuy màggale indépendance comme ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee bis bii nag mooy suñu indépendance dëgg kon Daaru Salaam war nañ ko bàyyiwaat xel war nañ ko joxaat xottilaat ko meneen mbubb mooy mu doon loo xam ne maanaam lii ñuy def ci weeru safar lu ni toll ci ay génn di wane seen mbégte lu mel noonu war na mën a am ci Daaru Salaam ndax bisum ñibbisi gi sëriñ bi muy dem ci géej gi rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi dafa wax ne maa ngi ànd ak téere bi yàlla bi ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko doon gunge ci tukki bi ba mu ca jógee nag mënoon naa toppanteeg ñoom ndax dañ ko tuumaal kuñ tuumaal nag sañ nga pelante ña la tuumaal wane ne nañ ñu attewaat waaye dafa wax ne xafawtu adel ahda yi turan li wàcc man nafaahum li xayri sarmadan lastu at fao gis nga xafawtu gi am na solo lool waaye lastu at fao mooy du ma fayu maanaam Sëñ Tuubaa da insiréel tubaab bi ne du ma sa fayu moo tax xolu murid yi du nekk mukk ci fayonte tubaab bi waaye su deful woon bind loolu mu doon signature kon fokk ñu fayonte ko tubaab bi kon Sëñ Tuubaa da inspiré tubaab yi ci ne duñ fayonte ak ñoom lastu add fan du ma masa ñu ne ko lu tax mu ne man kay sama xol daa sedd ndax yàlla def na ma ni ma def wallahu yanfa'uni wal xalqu tabbahuni fil barr wal bahri sa nafin bila dararin lii kum doyul moom lan moo lay doy yàlla def na ko jariñ na ko def ko aar ko ci géej gi ak ci jéeri ji ñëpp topp ko mu doon borom njariñ loo xam ne amul benn lor kon lii doy na sëpp tubaab bi itam doon nañ ko dabuwaat xamal ko ne ko yow kenn du yow ndax biñ àndeek yow lenn luy nuru ak caalit mësuñ koo gis ci yow kon nag dañoo bëgg forcé ñëpp ñu ñëw bokk ci sa tarixa bi sëriñ bi laaj mag ñi ñu ne ko ñoom de su muytu dañuy waaj a ëpp pëstéef sax sëñ bi ne leen déedéet dañ doon xeex lislaam ma bañ tey nag dañoo ñëw ngir xeexe ma lislaam kon loolu lu mat a bàyyi xel la Sëñ Tuubaa kenn du moom wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw ñu ngi fay ba tey ci Daaru Salaam màggal lu maam Cheikh Anta borom gaawaan bi ñu ngi fii kër Cheikh Ibrahima Mbacke Assou Thiam waaw ànd ak waa daayira sëñ Abdoulaye Mbacke daayira bi nag siège am mu ngi Diourbel quartier bi ñu naan élevage jëmm ji ñu toogal mooy Serigne Pape Massou bi Diouf di jëwriñu daara ji du borom pëstéef ànd ak mbooloo mi ci taxawaay geeg lépp moom la ñuy jox kàddu mu wax yan impression ak yan yëg-yëg li am ci bisu cant kii di bis bu màgg bii di màggalu Daaru Salaam sëñ Pape bismillah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin yasikruhum bihi listasara fa kul ma yasakru xeesara waaw sëy naa ñu ngi santaat bu baax a baax di amaan mbégte ak contentement si bis bi nga xam ne si la nekk muy màggalu Daaru Salaam wax dëgg fa yàlla maam lii ak mbégte la ndaxte ñoo ngi ñëw màggal si ànd ak waa daara ji yëpp wax dëgg fa yàlla ñëpp it maam def si liñ si war a def te maam waa daara ji it di ñu am Pastef wax dëgg fa yàlla waaw waaye sant nañ ci bu baax a baax ndax màggal gi chaque année nii lañ koy defee chaque année dañuy ñëw màggal si mbokku taalibe yëpp ku si nekk def si Pastef bàyyi maanaam lépp loo xam ne nekkoon nañ ci maam seen yitteeg seen pas-pas ak seen lépp maam ngir ñëw maam fekkee bés bi te loolee képp it mooy tawfeex ndax Sëñ Tuubaa
mi ñuy liggéeyal kat daa am ak pay waaw tey maanaam loolee mooy tawfeex ji ndaxte ay ndaw suñu àndee di liggéeyal borom Touba loolee day tawfeex ndaxte mbooloo daa nekk loo xam ne maam ñoo mën kenn waaw ndaxte ku si nekkoon rek maam mënoon ngaa yor sa addi ñëw ziar si daa delluwaat waaye ak liggéey mbooloo da ëpp doole lépp yi ndax Sëñ Tuubaa moom mbooloo gi ñu mbooloo mooy li nga xam ne mooy tawfeex ndaxte jëmmi Sëñ Tuubaa dañ kaa mënta seddu moo tax na ñuy ànd di liggéeyal borom Tuubaa te Sëñ Tuubaa la waxoon rek si teesu sihaar mu yaayoo sihaaru laa tastasii'u an yahuuda bii fu la mustahiru mooy yéen ndaw ñi bu leen soxla lu ak njub te fooy toll rek di sax si ak maanaam sàkku xam-xam te loolee mooy tawfeex ndaxte ndaw moom su bàyyee lépp te dënmal sëñ bi sax si ak njub maanaam fu mu bëgg a àgg rek dana fa àgg te Sëñ Tuubaa doon wax naan képp koo xam ne si yéen ñi maanaam sax nga si ak njub maam ñu fat ko waaye képp ku si maam jubadi rek maam ñu dëngeerul waaw kon nag loolee mooy tawfeex ji wax dëgg fa yàlla santaan nañ bu baax a baax waaw ndax liggéey sëñ moom noonee képp la chaque jour it maam suñuy ñëw maam mbégte gi ñuy àndal maam mënuñu kaa wax sax barke am serafal mënuñu kaa wax waaw ndaxte maam da ngay dem ma xam ne liggéey sëñ bi képp moo fi ne ndax mbégte gi ngay am si liggéey sëñ bi mënoo kaa am si leneen waaw yoon bi nag maanaam nii képp la demee du yomb mukk nag ndaxte ay ndaw su dërmale yoon suñ borom day met waaw ndaxte maam fii liggéey sëñ moom bañ gàcc ak ragal tuuma bu yeboo nga dellu ginnaaw te xam ne ndam doog ci am waaw ndaxte ki ni liggéeyee maanaam lu nekk dégg na ko doog a am maanaam lii mu am waaw kon nag maanaam ndaw lu si liggéey war ngaa sóoraale loolu te xam ne maanaam lu nekk di nga ko dégg waaw lu nekk di nga ko daj waaye sëñ moom lépp lu mu namm si ñun nit mooy am te duñ ko defal lenn loo xamante ni maanaam suñ coobare la waaye moom li mu bëgg ñu defal ko moom lañ koy defal kon nag maanaam nag gën a yokkaat passé bi te góorgóorluwaat te xam ne moom liggéey sëñ Tuubaa képp moo fi des waaw ñu ngi santaat bu baax a baax a baax mbokk taalibe yëpp wax dëgg fa yàlla liggéey bi santaan nañ ci bu baax a baax passé bi yëpp pas-pas léegi yëpp daal waaw santaan nañ ci bu baax a baax